asalaamaaleykum sëriñ bi laaj ne buy def wirdul Maxuus xelam ak xolam xëy na darut teewlu te léeg-léeg sax mooy xalaat xalaat yu ñaaw mu ne ndax da koy bàyyi wala lu muy def kooku moom dañ koy wax ne maanaam bul bàyyi yow del wax rek ci saw làmmiñ ndax yow làmmiñ wi nga mën a tënk maanaam xol bi yàlla joxu la ko xol bi moom ci loxoy suñ borom tabaaraka wa taala la ne moo koy wëlbati lu mu ko neexe nu mu ko neexe yaa muqallibal qulub yallaahu yaa muqallibal qulub qallib qulubana anil uyubi loolu la Sëñ Tuubaa kon xol bi ginnaaw moomoo ko yiri foo ko mënoo ko tënk xel mi itam xalaat yi itam mënoo leen a tënk yow làmmiñ wi moom nga am moom la la suñ borom may nga mën ko tënk ci muy wax baat yi nga xam ne ak leer da cee ne nga xam ne mooy bu yàggee insha allahu taala dana la jural sa xel yeewu di xam li ngay wax di ko bàyyi xel loolu it boo ci saxee bu yàggee dana la jural sa xol yeewu sa xol nag bu yeewoo mooy teewlu gi ñuy wax nga xam ne yàlla danga koy bàyyi xel loolu it bu yàggee moo lay jural dootoo yigati maanaam àdduna la lay soof ak mboole mbiri àdduna yi nga gënoon a bëgg ci àdduna day mujj yëpp soof la yàlla kese moo la ñor daanaka ak lu aju ci moom loolu nag mooy yoon wi noonu maanaam lu naturel la daal la bëgg wax maanaam njëlbeen gi moom faw booy tudd yàlla doo ko mën a ànd ak gàcc sa xol ak sa xel sa làmmiñ rek mooy tudd yàlla ba sa xel nag di yeewu mooy njëkk a yeewu ci niñ koy waxee di xam li ngay wax di ko bàyyi xel ba àgg nag sa xol nag yeewu nag bu yeewoo nag ci ngay bàyyi xel yàlla loolu nag moo lay jural nag nga dem ba sa lépp yeewu nga xam ne biir tudd yàlla geeg lu may moom biir wirdu geeg lu may moom waxtu ne da ngay bàyyi xel yàlla ibnu ataillahi sikandari noonu yi la wax ca xikamam ya xikma ñeen fukk ak juróom-ñaar wax na laa tatruki dikra li adami xudurika maa allahi fiihi li anna gaflataka an wujudi dikrihi ashaddu min gaflatika fi wujudi dikrihi fa asa an yarfaaka min dikrin maa wujudi gafla ila dikrin maa wujudi yaqda wa min dikrin maa wujudi yaqda ila dikrin maa wujudi xudur wa min dikrin maa wujudi xudur ila dikrin maa gaybatin amma siwa almadkur wa ma dalika ala allahi bi aziz dafa wax ne bul bàyyi tudd gi ngay tudd yàlla ngir ne sa xel ak sa xol teewluwuñ yàlla loolu bu mu tax mukk nga bàyyi tudd gi ngay tudd yàlla ndax ñàkk a tudd yàlla loolu moo gën a rëy moo gën a diis loolu ak càggante la goo xam ne moom moo gën a rëy sikk waaw bu fekkee sa làmmiñ rek mooy tudd yàlla xol bi àndu ci xel mi àndu ci loolu moo tane te loolu yow mooy li nga man maanaam xol bi yilifoo ko mënoo koy wëlbati xalaat yi ci rotit du la tàggu moo tax làmmiñ wi nga mën a tënk soo gaayee nag làmmiñ wi ci muy tudd yàlla bu yàggee yàlla dana la yërëm yee sa xel muy bàyyi xel li ngay wax nga xam ne booy def moo xam da ngay jàng xasida wala ngay def maaxuus wala ngay jàng alxuraan da nga bàyyi xel lii nga nekk nii bu yàggee nag ci la yàlla di wërsëgale sa xol yeewu bu xol bi yeewoo nag ci lay bàyyi xel yàlla nag ci fees dell ci bëgg ko ak ragal ko ak bàyyi ko xel yooyee nag loolu it boo ci yàggee moo lay jural waxtu wu ne rek loolu nga nekk ci moo xam waxtu tudd yàlla wala ak jaamu yàlla wala ci leneen nga ne ak doonte ci mbiri aada yi leneen loo mën a ne du tee yaa ngi ànd ak loolu ci sa xol kon loolu moom lu naturel la ci ab dox li am solo nag mooy booy tudd yàlla rek fexal ba teewlu yéene te Sëñ Tuubaa waxoon na ne bu fekkee da ngay wird ci njëlbeenu wird wi na nga yéene yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira njariñ loo xam ne lenn lor du ca ànd boole ko jegeeñal la boppam moom sunu borom tabaaraka wa taala jege goo xam ni da lay jariñ te du la lor jegeeñal la itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jege goo xam nit da lay jariñ te du la lor waaw loolu Sëñ Tuubaa wax na ko wan wi inda ibtidaa'il wirdi an yanfaaka allahu taala fi dunya wal axirati bila dararin fihima
maa al qurbi minhu taala wa min rasulihi alayhi salatu wasalaam qurban yanfauka wala yadurruk wax na itam ne booy jàng xasida itam wax na la nga ca yéene moom dafa wax ne moom lépp loo bëgg rek ci mbiri àdduna mën nga ko ca yéene ak àlaxira daa bëgg maanaam machita rek ne loo ci yéeneet di nga ko am wax na itam ne booy jàng alxuraan moom na nga ca yéene génn ci mboolem lu la yàlla tànnalut tàbbale ci mboolem lu yàlla tànn te tànnal la ko waaw bu leen nafile yi nag yi nga xam ne moom la ñuy def boo julleeg rawaati bi yooyu nee na moom na nga ci yéene dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéene jooju nag teewlu ko moom lu am solo la mooy dàq yooyu am na beneen mbirit moo xam ni moom nit yàlla dinañ ko wax te mooy teewlu sëriñ bi ndax jëmmi sëriñ bi seytaane ñemewu ko boo ko defee sa xel seytaane da koy séen day daw seytaane day tiim day mel ne ku tiim sa xel di gis yi ci toq léeg-léeg sax mu toq la ci xalaat waaye nag moom maanaam li muy séen ci sa xel nii ak xalaat yooyu fi ne da ci am yoo xam ne da ko ragal boo teewloo jëmmi sëriñ bi rek fi ne day daw nit yàlla sax dañu wax ne fi ne tey jeesi rek boo teewlu woon ŋàbb ko fi ne bu la sonalee masalan ci di la jax-jaxal boo teewloo ŋàbbu jeesi rek fi ne day daw ndax day seen jeesi te teewlu gi nga ko teewlu fi ne da koy lor bu ko séenee wala jeesi wala luy lore rek maanaam seytaane noonu la ñuy xeex ak moom léegi nag jëmmi sëriñ bi nag seytaane ñi moo ko boo ko teewloo ci sa xel rek xalaat yooyu yëpp fi ne day daal dem moo tax nag te loolu moo gën a gaaw moom ci ndax sëñ bi li fi sa xel mi ngi dem ci moom it ruuxam di jëf ci sa ruux mu lay tëbb loolu it dañuy wax moo tax teewlu sëriñ bi moom booy def moo xam da ngay wërd wala nga jàng xasida moom dara gën ko gaaw da ngay teewlu ne mel ne mi ngi jataayu yow rek boo koy def boo ko defee di nga ci positif boo xam ni doonte nag seytaane moom dana la ci jéem a génne wallahu taala huwa al alim